bismillahi rahmaani rahim. borom subhanahu wa taala daf nuy nettali loo xam ne lu amoon la mu yàgg. al imam Razi day wax ne ay nit dañ doon yéemu ci qissatu ashaabil kahfi di ko laaj yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci anamuk natt ko lan moo tax mu wàcc moom qissatu ashaabil kahfi ay riwaayaat yu bari rot na ca waaye mën nañ koo tënk wax ne waa Quraysh dañoo yónni ku ñu wax an-Nadr ibn al-Haaris ak ku ñu wax Uqbatu ibn Abi Mu'ayt ne leen kaay leen ngeen dem ci foore yahud yi nekk Madina su ngeen demee ngeen laaj leen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te ngeen wax aw meloom moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su ko defee ngeen wax leen itam lam nekk di ko wax booba yonte baa ngi mag ndaxte ñoom wóolu nañ leen ndax téere yu njëkk yi ci ñoom la daan wàcc yor nañ ci xam-xam itam loo xam ne nekkul fi nun Nadr ibn al-Haaris ak Uqbatu ibn Abi Mu'ayt ñoom ñaar ñu génn ba ñëw Madina biñ ñëwee laaj foore yahudi yi ñu laaj leen yonente bi alayhi salaatu wassalaam melal leen mbiram yahudi ne leen fu ngeen demee da ngeen koy laaj ñetti yëf bu leen ca xibaaree dara ab yonente la bu leen ca xibaaru dara nag benn waaye la bu am jot rek fa rajulu mutaqawwil am na ay xale yoo xam ne buy jàng dañoo masoon a génn seenu dëkk ba tàbbi ci am xunti bu leen ci yonente bi waxee dara kon ngeen xam ne yonente la ndax ñoom seen xadiis seen waxtaan wala seenum net li lu yéeme bu ngeen demee itam na ngeen ko laaj benn waaye boo xam ne ab wërkat la woon fi jant bi fenk ak fi muy sooy fépp ab wëram àgg na boo da dégg doxkat dëgg dégg nga du comme ñun niñ ko tuddee doxkat dëgg mooy Dul Qarnayn dégg nga fa jant bay fenk ak fa jant bay sooy xataa yi daal wala xa matla shams ak maghrib shams fépp àgg na bu ngeen demee itam ngeen laaj ko lu aju ci wàllu ruux ñett yi daal bu leen ci waxee dara ngeen xam ne yonente la ne ngeen ko topp. Nadr ak Uqba ñëw ba ak fi Quraysh comme mbirum yonente sallallahu alayhi wa sallam yàgg na leen a yéem lu mel noonu dana di am maanaam yónnee ci ay nit di laaj diw loo xam ci moom dégg nga biñ alfee daane yéen waa Quraysh ajinaakum bi fasli ma baynakum wa bayna Muhammad indil nañ leen loo xam ne mën naa teqale seen digganteeg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax yahudiya wax nañ ñu ne bu ngeen demee ngeen laaj ko ay mbir ñu daal di def ab délégation ne yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko yaa Muhammad axbirna dégg nga dañoo bëgg nga xibaar nu laaj ko li leen yahud yi waxoon sallallahu alayhi wa sallam ne leen danaa leen tontu waaye suba lay doon ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee loola yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee loola daal di fàttee wax insha allah neen dem leen bu suba ma tontu leen waaye waxut insha allah yonent bi alayhi salaatu wasalaam suba nga jot dara ñëwut suba toppaat dara ñëwut ba fukki fan ak juróom mat yàlla waxu ko dara ba yàgg waa Makka daal di siiwal daal ne Muhammad day démb la waxoon te tey jii mooy tolloo fukki fan ak juróom dara waxuñu ko ca mbir ya ba yonente bi alayhi salaatu wasalaam xaw a amum tiit ci wax yu gi taxaw waa Makka itam li ñuy wax ci moom xaw a metti ci moom Jibril nag doora ñëw wàcce suuratu bi muy ashaabu al-kahfi foofu insha allahu taala bu ñu demee ba àgg ci yedd nga ko yàlla di yedd naan ko lan moo tax nga naan dégg nga danaa def nangam te sax te waxoo insha allah loolu mooy sababu wàccu saar wi ci la waxee itam wa yasalunaka ani ruux qul ruuxu min amri rabbi ci la waxtaane itam ashaabul kahfi waaye ci la waxtaane dul qarnayn borom bi subhanahu wa taala ne am day ci aaya bii moom la nuxaari tuddee al munqatia
ñi di ko tafsire inda al jumhur di ko tafsire bal ju ànd ak hamza muy bal ahasibta bal li am ahasibta moo ndax dangaa njort ñenn ñi di ko firee bal kese bañ caa boole hamza su boobaa mooy kon dangaa tuxoo ci ay wax demaat ci yeneen wax bal li am day hasibta dangaa jort ñenn ñi di ci dugal hamza koo xam ne istifham inkaari la ahasibta jooju istifham gi te nekk day weddi ndax dangaa jortu maanaa loo wërta jort yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam ahasibta mu am hasibta moo ndax dangaa jortu yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ne anna ashaabal kahfi waa xuntima ci ne waa xuntima war raqiimi baatub raqiim boroom xam-xam yi wuute nañ ci ba wax ci wax joo xam ne du xaw a bëri la am nañu ne raqiim doj wi nga xam ne ci la asxaabul kahfi nekkoon doj waa tudd raqiim am ñu ne déedéet raqiim ab téere la woon boo xam ne nañuy jaamoo yàlla moo ca nekkoon ba ñu dugg ci xunti ma ñu garde woon ko téeku am nañu wax loolu ne raqiim téere la boo xam ne la ca nekkoon mooy nu ñuy jaamoo yàlla seen diinaa ci nekkoon am ñu ne raqiim du loolu raqiim ci boppam ab téere la boo xam ne dañ caa bindoon kañ lañ dem xale yi ñaata lañ seenub lim ak itam ban dat lañ demoon yooya lañ bindoon buur bi keroog ba nga xamee ni maanaam yëg na ne xale ya rëcc lañ ko ca la bindoon xale ya seeni tur nañ tudd ak seeni askan koy seen wayjur ak kunti ma nga xam ni fa lañ leen noppee gis ñu wax ne loolu mooy raqib raqib fa'il la bi maanaam maf'ul maanaam marfu mooy luñ bind am ñu ne raqib déedéet raqib ab qissa la boo xam ni suñu borom subhanahu wa taala waxu ci yonente bi dara bu dee ashaabul kahfi nag leeral na yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaye Shinqiiti daa wax ne liñ jàpp mooy raqib ak ashaabul kahfi maanaa du ñaari xissa du ñaari xissa yu beddeeku benn xissa rek la benn xissa la te it la nga xam ne moo la ulama tafsir gën a lëngal mooy téere ba nga xam ne ca lañ dinoon seeni tur bi noonu ci seeni askan ak yu mel noonu ak datu kañ lañ demoon wa ala kullin li yàlla bëgg a wax yonente bi alayhi salatu wasalaam mooy ndax dangaa jottu ci ne ashaabal kahfi wa raqimi dangaa foog ne kaanu nekkoon nañ ajaban di kimtaan min ayatina ci sunuy ayat ñun yàlla maanaam bind gi ma bind asamaan bind gi ma bind suuf tàggat gi ma tàggat ab jant ak weer muy tax ci kaas asamaan loola ci boppam moo gën a yéeme ashaabul kahfi duñ lu yéeme boo ko xoolee min ayatina soo ko xoolee ci sama biiri kiimaan du lu yéeme kenn ku nekk xam ne ne suñu borom dana di faral di bind gi mu bind asamaan yi ak bind gi mu bind suuf yi di wane ne loolu sax moo gën a rëy bind gi mu bind doomu aadama yi la xalqu samawati wal ard akbaru min xalqi nnaas wax na ko ci beneen barab a antum ashaddu xalqan am as-samaa wala awalaysa alladi xalaqa samawati wal ard bi qadirin ala an yaxlaqa mithlahum ila axiri kon dañoo bëgg a wax yonente bi alayhi salatu wasalaam ne ko bul jàpp mukk ne ashabul kahfi war raqim bul jàpp ne mukk dañoo doonooni kiimaan min ayatina maanaam naam kiimaan lañu waaye boo ko comparé li nga xam ne mooy samay ayat dëgg-dëgg maanaam duñ nekk kiimaan kaanu min ayatina al ayat boo ko dégg fekk ci alquran benn mi ima an takuna al ayat al shar'iyya wa tamat kalimat yatlu alayhim ayat yi mooy ayat yi ngeen tiim nii wala mu nekk ayat yoo xam ne kawniya la muy asamaan feek suuf feek inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi layli wan nahar la ayat imma an takuna al ayat kawniya wala mu nekk ayat yoo xam ne shar'iyya la waaye fi ayat kawniya la borom bi subhanahu wa taala kon wax na yonente bi alayhi salatu wasalaam xamal ko ne ko bul foog mukk ci ne ñooñe ci boppam dañoo doon kiimtaan li sama borom subhanahu wa taala bind dégg nga gën naa rëy lool sunu kàttan dara lëppulu ginnaaw bi nag la sama borom subhanahu wa taala continuer di nu xibaar xale yooyu bi nga xamee ne ànd nañ ak seenub yubbal di làqtu ba dugg ci am xunti fàttalikul tuddal te nga fàttaliku yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee ne awaa bu ko arab waxee ne awaa fulaanu ila maskanihi wala fulaanu mooy bu fekkee ne dangaa ñëwal sa bopp ba ci barab
nga daal dafay toog boo ñëwalee sa bopp ba ci ab barab nga toog fa baat boobu la arab di jëfandikoo da naan awa fulaanun ila maskanihi ila nazalahu bi nafsihi wa staqarra fii nga xam ne kenn yóbbuwu la fa yow yaa ko yóbbul sa bopp comme lal bi nga xam ne da ngaa war a nelaw ñëw ba ak si tëdd dégg nga ni ko sallallahu alayhi wasallam joxe koo xamante ni awa ila firashi na jàng ayatul kursi ila axiri ba nga xamee ne awa mu daal di am yëpp wii la comme daraba yadribu al fitiyatu ba nga xamee ne awa kon baatu awa mooy doxal sa bopp ba ci ab barab nga daal di fay toog wala nga daal di fay tëdd wala nga daal di fay def loo bëgg a def ala kulli yaa fa ñëw sa bopp awa olof yi naan tàpp ba nga xamee ne awa tàpp na al fitiyatu ak doon xilla la ci fatan ñu ngi koy melal nit koo xam ne daa nekk ci njëlbéenu boo xambaane ku nekk ci njëlbéenu boo xambaane la ñuy tuddi alfata kon alfitiyatu fii dañuy xamal ne xale ya duñ woon ñu mat fukk ndax jamu xilla mooy jamu boo xam ne agul ci fukk afilatun afulu summa fi'la summa tafaalun jumu xilla la borom alfiya di wax kon xale ya bëri wuñ woon ay fitiya lañ woon waaye itam ay waxambaane lañu woon loolu itam day soññ bu baax ci ne waxambaane yàgg naa def effort ci l'islam waxambaane moo gën a mën a nangu dëgg ci mag moo xam ne dafa dund ci dara ba bi jaaw ca lay faat loolu moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu ñëwee Madina waxambaane ñoo ko dëggal ca lam doon wax waaye mag ña ci boppam ñaar nga cay setti mbaa ñett ca gën a bëri ci ñoom dañoo faatu ca la nga xam ne ca lañ ne bu la neexee nga jël ko mel ne Abdullah ibn Ubay ca loolu la faat xanaa mën na maa jël rek ku mel ne Amru ibn Jamuh kooku yàlla sama borom dimbale ne ko mu faatu ko surtout Uhud dégg nga bokkoon ci ñi nga xam ne ay mag lañ ba pare topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye bëriwut woon ci ëpp ay waxambaane lañ woon is awal fitiyat atlikul ba nga xamee ne fitiya ya mooy xale ya tàpp nañ ilal kahfi ci am xunti waxoon naa leen al kahfu mooy xunti moo xam ne daa yaatu ci biir su fekkee ne yaatuwut alxaar lañ koy wax ba ñu àggee rek dañoo mel ne ñoom kahfu bi ci boppam moo nekkoon luñ doon seet te am nañ ndax baat bi yàlla sama borom jëfandikoo muy awaa day wane ne ñoom fii doy na leen sëkk te moo ne day seeni baay ay boroomi alal lañ woon waaye bëgg sama borom subhanahu wa taala ak bañ a bokkaale yàlla loolu moo tax ñu dem dugg ci am xunti ngir man faa rawale seen diine insha allahu taala dana leeral ci kanam tuuti ba ñu agsee dañoo daal di ñaan yàlla fépp boo xam ne doomu aadama dafa fekk ay bagaasam te jàpp ne dafay am diir bu yàgg la mu war a njëkk def moo ñaan yàlla fa qaalu ñu daal di wax ñoom xale yooyu rabbana yow sunu borom aatina yàlla na nga nu jox rahmatan yërmaane joo xam ne min la dun ka fi yow doo nga lay bàyyi ko loolu ñaan bu am solo la noo ngi lay ñaan rahma yërmaane joo xam ne min la dunka fi yow lay bàyyi ko ndax yërmaane ci yàlla rek lay bàyyi ko illa rahmatan min rabbik inna fadlahu kaana alayka kabira kon yërmaane jooju dana ci duggaale fii ñu nekk te muy fu wóoradi sama borom jàppandal leen seenu nekk fa mën a yomb jàppandal leen noonu yi leen di seet bañ leen a gis wa hayyi lana baatu tahyi'a hayya'a yuhayyi'u tahyi'atan mooy yombal mbir ba luy nurug jafe wala coono du ca tàgg loola mooy tahyi'a wa hayyi lana yàlla na nga nu yombalal min amrina maanaa ci sunu mbir mii man mbir mooy lii nu nekke bàyyi sunuy baay ak sunuy yaay bàyyi sunuy dëkkuwaay teqali ko ak sunuy noonu loola day noo ngi lay ñaan nga defal nu ci rasadan ak njub maanaam lañ ca namm nga xam ne bëgg la rek ak bëgg laa wéetal moo tax noo ngi lay ñaan nga defal ñu ci rasada rasad mooy maanaam ak ngindeeku mooy tegu ci li nga xam ne mooy siraatul mustaqim te sax te yàlla ci yàlla borom defal kon baatu it awal fitiyat nañ ci delluwaat suñu borom waxul ne maanaam waxu leen ci anamum ne day indi seen damir mais dafa def li ñuy wax al izhar te moo ne day mënoon nañoo delloo ci ñoom damir ndaxte borom bi nee woon na anna ashaabal kahfi comme tuddoon na leen mënoon naa delloo ci ñoom damir waaye borom bi subhanahu wa taala
dafa bëgg a tansiif ci maanaam melal leen luy wane ne bëri wuñu woon moo tax mu jëfandikoo al fitya wane waale itam ne ay waxambaane lañ woon ànd ak loolu ñu sacrifié luñ man ngir seen pas-pas man faa def awaa itam waxoon naa leen day wane ne bi nga xamee ne gis nañu kuntima rek dañoo daal di gaaw jël seeni bagage daal di bàyyi ci biir mel ne koo xam ne na nga doon seet daal nga koy am fa qaalu rabbana atina min ladunka rahmatan jooju nga xam ne dañ ko natural ba nag wëlbatiku tanwin ko day wane ne maanaam yërmaane dañ soxla yërmaane la joo xam ne ju yaatu lay doon lambaale fii ñu nekk yàlla dafa leen fi kóolute waaye yaatal leen itam ci wàllu li nga xam ne moo di ab dund ak wërsëg waaye itam jéggal leen li nga xam ne moo di seen bakkaar Qurtubi nee na aaya bi day wane ne nit daa war a daw ak diineem donte day jurumu gàddaay ay waa keramikum réewam su fitna tasaaroo bu fitna tasaaroo te xamoo koy dundee diine dangaa war a dem làqtu ji xool foo dundee sa diine Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi fi jógee ñu rey Sayyidina Ousmane saxaaba yi ñu ci bëri génnatuñ seen kër am na ci ñoo xam ne keroog bañ rey Ousmane fitna am kenn ku ci génnaat sa kër amu ci baxaraa bañ lay yóbbu ci biir bàmmeel ndax comme maanaam li nekk ci biti mënoo ci dara mënoo ci defal dara teew boo moytuwul la nga doon jéem a korkoral ñu daal di koy far na ko benn yoon li jaadu moom mooy nga wuti foo làq fii nag maa borom dafay tudd rek am kunti ndax moo gën a bëri fu ay nit di làq waaye sa kër sax wala ca jàkka ja sax manis na faa def lu mel noonu waaye nag na fekk muy jamono ja woote ko muy añu àgg ci jamono joo xam ne fitna dafa tasaaroo yonente bi alayhi salatu wasallam wax na ci xadis boo xam ne bu wér la nee na léegi ci kanam ñu àgg ci jamono joo xam ne lay gën ci alali benn waay mooy ak jur goo xam da koy jiital topp nag li nga xam ne mooy xeer yi di dem ak moom nga xam ne maanaam di lekk ci naan ci soow meeg yu mel noonu tawan ginnaaw doomu aadama yi ndax lu ko may rek li nga xam ne mooy diineem dana dem ndax diine mooy capitalu doomu aadama kon borom bi subhanahu wa taala nee na ba ñu agsee ca xuntima ñoom xale yooyu nga xam ne bëriwuñ rawale seen diine indi leen fa lañ njëkk a ñaan mooy rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada loolu itam noo ngi koy ñaan tey ñaan yàlla mu defal ñu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada suñu borom subhanahu wa taala tekki ne fa darabna ala adanihim fi lkahfi sinina adada suñu borom subhanahu wa taala nee na fa darabna ab darbu ci waxi arab mooy maanaam jismu boo xam ne dafa takkaloo ak beneen jismu soo jëloon ab kontu daal koy teg fii daal di jël ab martu daal di dóor su ko defee li nga def kon da ngaa jël ab kontu bëgg koo booleeg leneen da nga koo jël bëgg leen a boole maanaam lépp loo xam ne fii wala boo jëloon sa loxo daal koy dóor ci suuf boo ko dóoree ci suuf xam nga ne loxo bi daal nay moom jismu la daal nay am iltiqa mooy daje naag beneen jismu kooku moo nekkoon cosaan ci baat bi waaye lu ñu jublu ci ab darbu naa mooy nelaw yu yàgg yoo xam ne da leen a muur ba tax yëgatuñ dara baatu darab naa ji nag maf'ulam dañ koo def maanaam fa darab naa ñu tëje ala adanihim seen nopp ya lañ ko tëje am nañu ne mooy xijaaban maani'an min as-samaa benn kiiraay boo xam ne mooy dox seen digganteeg buñ dégg am ñu ne mooy ay nelaw suñu borom subhanahu wa taala bim leen bëggee nelawloo daa tëj seen nopp ya secret yi foofu mooy nekkate doomu aadama ay nelawam mënta neex te fekk ay noppam di dégg waxoon naa leen ne da ngeen dégg kuy nelaw ba yàgg mu gën daane waxal ñii ñu may mooy kenn mënu fee nelaw waay kenn mënu fee nelaw mooy coow li fekk mi nga am doomu aadama du nelaw moo tax bi yàlla bëggee ñu nelaw ay ati at dafa tëj yëg-yëgu seen nopp ba déggatut su ko defee nelaw ya mën a jàpp ni waaye ay nelaw mënta am mukk te fekk maanaa doomu aadama am na comme di dégg fekk yaa ngi dégg nelaw ko moo tax koo dégg maanaam loolu ba muy xaw maa ngi ko doon dégg bu la ko waxee ci guddi rek maanaam daal mooy nelaw ko waaye kuy nelaw dégg du dégg loolu moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ne waa ji nga xam ne guddi gi yëpp da koo nelaw ba ci fajar julli si wut saytaane moo saw ci nopp bi daaka rajulun baala cheytaanu fi udunihi cheytaane moo saw ci nopp bi maanaam saytaan day saw dégg nga waaye ba tey day na waar kum saw ci sa nopp loolu ma kilifa xam nga say bu toll nga seetaane kum saw ci say nopp dégg nga nelaw yu rëy nelaw nga rëy kon loolu lu ma ci bàyyi xel la
yéen su naan xibaar gi ñu ko xibaar loolu da koy seexlu sax seytaane di la saw daa jar li jëm ci maanaam noo mën a fexe ba du la saw dégg nga ndax yëggum yëg ne yow mii kat fii ne ku mat a saw nga su ko defee maanaam sonné lay gën a ci yow ba nga xam ne léegi moom julli ji rek lay bañ ci yow loolu moo tax mu saw la kon yan sax borom musal fa darabna ala aadaanihim fil kahfi ci biir xunti ma siniina ay at yoo xam ne zaata adadin la maanaam at yu di boroomu lim wala adat nekk maanaam masdar moo xam dafa yor maanaam ism maf'ul mooy siniina maaduda ñu am fa ay at yoo xam ne yu ñu lim la at yéen ak sama borom subhanahu wa taala leeralut ñaata at la waaye ci kanam tuuti dana leeral ñaata at la fa xale ya nelaw borom bi subhanahu wa taala kon ni ma ko waxee léegi bañ gum bañ xale yi ci boppam yeewu mbaa am lenn leen yàqal seeni nelaw yu neex yooyee tax mu sakk li nga xam ne mooy yëg-yëgu seen nopp yooyu borom bi tekki ne summa topp ba'athnaahum al ba'th ci luga mooy isaaratu shay'i min mahallihi wa tahrikihi ba'da sukun lépp loo xam ne daa dal nga jekki ko yëngalaat loola la ñuy wax maanaa al ba'th buñ ne diw baasa an naaqata mooy da koo fekk fi mu goor mu di ko def nii ba mu jub loola la ñuy tudde al ba'th dañ koy jëfandikoo nag di ci jublu al iqaaz muy li nga xam ne mooy yee ndax nit ki bu yee boo ko yee ba tey noonu nga koy def da nga koy tahrik da nga koy yëngatu bu fekkee ne ko fekkoon mu dal nga yëngal ko ba mën a yeewu su borom subhanahu wa taala kon li bëgg wax mooy suma ba'athnaahum nu yee leen loolu moo tax borom bi subhanahu wa taala am yenn kii nga xam ne daa nekk ci bàmmeelam itam ñu ne dañ koy ba'ath tey dañ koy dégg ba tey noonu lañ ko def mooy dañ ko fekkoon mu dal ñu yëngal ko mu war a def li nga xam ne moo di yeewu dégg nga ñu bàll ñu ci jumtukaay yooyu fekk ma ngay mën a am moo tax borom bi subhanahu wa taala gis ngeen nelaw yi ngay nelaw ci guddi gi muy wax ne dalaa rey yeewu ga nga yeewu muy wax ne dalaa dekki wa huwa alladi yatawaffaakum bil layli lu loolu la wax yatawaffaakum bil layli wa ya'lamu ma jaraxtum bin nahaari lu ci topp summa yab'athukum fihi te yow yi nag daf ko mu loolu nga xam ne mooy baax loolu moo tax yonente bi alayhi salatu wasalam bu waxtaan yow ci ay nelaw mbokk yi lu mu daan wax alhamdulillahi alladi ahyaana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur ñu jàppandoo ko loolu la yonente bi daan wax saa bu ma faan yow alhamdulillah alladi ahyaana noo ngi sant yàlla mi naan dañoo dundalaat ba'da ma amatana gannaaw boo xamee ne dañoo rayoon moo tax borom bi ci barab mu naan allahu yatawaffa al anfusa xiina wallati lam tamut fi manaamiha yàlla mooy rey bakkan ya kañ xiina mawtiha bu seen dee jotee wallati ak bakkan ba nga xam ne lam tamut diwut fi manaamiha ci ay nelawam bakkan ba nga xam ne yàlla daa atte ci kawam ak dee day tee ruuga du yeewuwaat fa yumsiku day tee moom yàlla allati bakkan ba nga xam ne xadaa daa atte moom yàlla almawta ak dee xaleha da kaw bakkan ba bu ko defee bakkan ba du jug day da koy téye fa yumsiku allati xadaa aleyha almawt ba mu bëggut nag mu dee da koy irsaal wa yursilu al uxra mu nekk fi ba ci kanam ila ajalin musamma ba dee ci ginnaaw maa ngi dégg rajo boo xam ne mu ñuy tàgge loolu la jox man leen yéen a ngi indi nag aay boo xam ne bu am solo la bu ñuy tàgge dañuy indi ne allahu yatawaffal anfusa xiina mawtiha bu ko defee mu jëlaale ñëpp ña feeg ak ñi fi def والتي لم تكن في منامها فيمسك التي قضى عليه الموت ويرسل الاخرى الى اجل مسمى waxana ko fekk may wax ko fi li yaqba ajalu musamma kon borom bi subhanahu wa ta'ala neena summa top ba'athnaahum nu yeleen lutax lina alama ngir nu xam nun yàlla du taagi ne dañ leen di yee ba noppi door a xam yàlla xamoon na waaye xam ji leer ci ñi nga xam ne ñoo fa nekk loolu ñu bàyyi ko xel baatu ibutila yàlla da koy jëfandikoo muy maanaa dama koo def ngir nattu leen mu mel ne yow liñ ciy dégg mooy bu leen ko defut du ko xam te fekk gis nañ ci benn aaya boo xam ne suñu borom ne wali yaftadi allahu ma fi sudurikum wali yumaxisa ma fi qulubikum daa cee teg nag luy wane ne même ibtila gi bu amutoon itam xam na mbir yi mu ne wallahu alimun bi daati sudur wali yaftadi allahu ma fi sudurikum kon ibtila googu tegtalewul ne day am ba pare yàlla door a xam waaye xam-xam bi ci boppam maanaam génn fis li naalama ngir nu xam ayul xisbayni ana ban ñaari kuréel ya axfa moo takk amadan diir la axfa benn nga def ko afilu maadi ni ko kashaaf borom kashaaf waxee mooy Samaxsari ndax moom nangu wut mu nekk afalu tafdil ndax lim doon lim ëpp sulaasi
li mu ëpp sulaas bi moo tax moom nanguwut muy doon af'alu tafdil waaye dane ahsa ak fi'lu maadin la ahsa ban ca lim ya ba ban ci ñaari kuréel yi ahsa moo takk ahsa takk na amadan biir bañ faam keneen ka nga xam ne day jàpp ne af'alu tafdil la dégg nga mooy ka nga xam ne danaan ahsa kan moo gën a takk su ko defee amadan day daal teg lii ahsa moo gën a takk amadan ci biir waaye ala kulli borom bi subhanahu wa taala ñaari kuréel yooyu leeralu ko fii Shinqiti nee na li gën ci lu ñuy firee alquran mooy alquran ñaari kuréel ak nee na moom li ñu jàpp mooy xale yi ci boppam dañoo séddali ko ñaari kuréel bi nga xam ne yàlla dekkil na leen comme ni ñu koy waxaat ci kanam wa kadhalika ba'athnaahum li yatasaalu baynahum comme mooy ñaari kuréel yooyu kenn ku ci nekk naan benn fan lañ fi am kenn naan ñaari fan lañ fi am kenn naan nangam ak nangam kon su borom da leen a dekkil ngir mu xam li na'lama ayyul hizbayni ahsaa limaa labisu amada xam nañu ne déedéet xale yi ci boppam mooy benn kuréel waaye waa dëkk bi nga xam ne xale yi dañoo yeewu te seen nelaw ya ci seen jamono ñooy beneen kuréel ba ca def am ñu ne déedéet ñaari kuréel la woon ci biir dëkk bi benn kuréel bi di ñoo xam ne dañoo gëm yàlla benn kuréel bi di ñoo xam ne dañoo weddi borom bi subhanahu wa taala waaye li nga xam ne maanaam tatma'innu ilayhi nafs mooy anna al-hizbayni kilayhimaa min ashaabil kahfi loolu la borom tamtaaw yi loolu la wax waaye Shinqiti bi kadaalika loolu la wax ci qaala qaa'ilun minhum kam labisu ila axiri ahsaa limaa labisu amada borom bi subhanahu wa taala ne yonente bi alayhi salatu wasalaam nahnu nun yàlla naqussu alayka danañu la nettali naba'ahum seen xibaar ba bil haqqi te nettali ko ci kaw dëgg xam nga nettali moom ci lay nettali bu dee koo xam ne yëf ya ba muy am da ko faa fekkoon kooka dong nga mën a nettali borom bi subhanahu wa taala ci benn barab ne fala naqussanna alayhim bi ilmin ndax lu tax wa ma kunna ghaibin dañu fa duutoon mooy booba dañu faa fekk wa ma kunna ghaibin loolaa tax danaa la nettali gaaña bi ilmin te fekk ci kaw ak xam foofu kon yéen ñi nga xam ne da ngeen di nettali léeg-léeg li ngeen di nettali na tegu ci kaw ilm lépp loo ci ut xamoo nu mu doon amee nettali ko wóor léegi koo day jàpp xis boo xam ne fii comme koy tàmbalee di ko dafe noo xam ne daanaka waruwut ak koo xam ne maanaam dafa mbiri fa la ko fekkoon loolu ab qaida la mooy bi ilmi mu tekki wa maa kunna ghaa'ibin ci borom bi ne nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqqi mel na da nga ne ko maa qissatuhum wa maa naba'uhum mu ne la innahum ñoom fityatun ay xale lañu fityatun ay xale lañ yoo xam ne amanu dañoo gëmoon bi rabbihim seen borom kon ay xale lañ yoo xam ne dañoo gëmoon yàlla dañoo defoon amoon li ñuy wax tawxiidu rububi dolli ca at tawxiidu al uluhi amanu bi rabbihim su borom subhanahu wa taala nee na ba ñu gëmee seen borom xam nga ngëm bu amee day sóob nit ci topp yàlla bu fekkee ne ma ngay am day gën a dolliwaat li nga xam ne mooy ngëm fii lañ sukkandiku ci ne day dolleeku day wàññeeku ak yeneen aaya yu koy tegtale suñu borom ne wa zidnaahum nu dolli leen hudan ak njub comme dañoo gëm seen borom nun yàlla nu dolli leen ak njub kon yàlla na sama borom dolli li nga xam ne moo di ak njub kenn du ko doyal ak njub dañ koo war di ñaan muy dolleek ndax la nga xamul ci njub te boo ko xamoon teg sa tànk loola moo gën a bari sax li nga xam ne moom nga xam ci ak njub moo tax ihdina siraatal mustaqim ñu di ko ñaan waxtu wu nekk ci biir julli ihdina siraatal mustaqim ñu di ko ñaan waxtu wu nekk ci biir julli kon borom bi subhanahu wa taala nee na innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnaahum huda waxi mu mel noonu yàlla wax na ko ci alquran lu bëree bëri walladina htadaw zaadahum huda ñi nga xam ne dañoo gindeeku yàlla da leen di dolli li nga xam ne moo di ak njub walladina jaahadu fiina lanahdiyannahum subulana ñi nga xam ne dañuy jihaad fiina nga xam ne seen yëngatu ak seen dal lépp dañuy jihaad ngir jëm yàlla ñooñu yàlla nee na danaa leen teg ci yoon maanaam sunu yoon dañ leen bindi woon leen fi nga xam ne fi lañu def seen tànk lanahdiyannahum subulana ci beneen barab sunu borom subhanahu wa taala ne fa amma alladina amanu fa zaadathum imana moom alquran ci beneen barab mu ne in tattaqullaha yaj'al lakum furqana saa bu taxawaamee rek sama borom dool defal leen li nga xam ne mooy furqaan mooy lu ngeen di teqalee diggante dëgg ak li nga xam ne mooy caaxaan xool yaay ndax kat dañuy waaj a déclaré loo xam ne boroomu fii la koy déclaré mooy dañ tallu ci lu dul yàlla il kañ lañ yeew kañ lañ rapp seen xol ya kañ lañ ko dëgëral il ba nga xamee ne xaamu taxaw nañ ci kanam buur boobee nga xam ne moom lañ daan tuddee dàq yaa muus
mu imposé woon waa dëkk ba ne leen ku fi jaamul xaram def na la ren ñu woo leen ñu ne xale yi ñoom dañoo beddeeku ne ñoom duñ def lool buur bu woo leen bañ taxaw ci kanamam suñu borom bañ taxawee ci kanamam te mu yëg seen pas-pas mu daal di yeewu seen xol dëgëral ko fa qaalu xale ya ne rabbuna rabbu samawati wal ard rabbuna rabbu samawati wal ard sunu borom daal mooy borom juróom-ñaari asamaani waaye mooy borom juróom-ñaari suuf keneen ku ñuy jàppe rabbu nag du am moom lan nad'uwa dunu woo mukk ilaahan beneen buur min dunihi bàyyi yàlla mbaa ma xam ne buñ ko waxee laqad qulnaa kon wax nan idan kon shatatan wax di dégg de loolu ko sunu ko sax léegi nag kon fii borom bi subhanahu wa taala daan nay xamle ne ki bokkaale ak ki bind juróom-ñaari asamaan suuf boole boog beneen maabut kon kooka ma ngay indi wax joo xam ne jéggi dayo la joo xam ne day ju sori ak dëgg la ndax ki yelloo jaamu mooy ki nga xam ne moo jële asamaan ci ñàkk def ko nii jële suuf ci ñàkk def ko nii waaye képp koo xam ne dañ koo bind dafa aajowoo ka ko bind waaye itam gannaaw boo ko bindee ba pare da koo aajowoowaat mu di ko jox lu muy lekk ak lu muy naan kon kooku yellowul dara ci ibaad moo borom bi subhanahu wa taala ci alquran lu bëri bëri muy wax lu mel noonu naan yaa ayuha nnaasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaqun te ki alladi jaala lakum al arda firashan wassamaa binaa kooku rek ngeen war a jaam ki nga xam ne maanaam asamaan si moo leen ko defal mu nekk binaa di tabax mu tiim leen saqfan mahfuuza bi maanaam xadd bu ñu watt loo xam ne du daanu mukk ci àddina waaye wal arda firasha suuf si mu defal leen ko laltaay ci ngeen di tabax seen kër yi ci ngeen di ila axiri yu bëri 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 kon fala tajaalu lillahi andaadan wa antum taalamun bu leen wutal yàlla ay andaat muy ay ndend te fekk yéen xam ngeen ne loolu ci boppam yii ma wax ku dul yàlla maa borom subhanahu wa taala mun fa qaalu rabbuna rabbu samawati wal ard lan nad'uwa min dunihi ilahan laqad qulna idan shatata kon loolu lañ wax ci kanam buur bi déclaré ko xamal ko ne ko nun maanaam li waa dëkk bi dund lu lool nun li ñuy dund mooy rabbuna rabbu samawati wal ardi lan nad'uwa min dunihi ilahan foofu nag dafa nekkoon taxawaay boo xam ne comme buur la te dafa am sañ-sañ te attan na leen a rey loolu moo tax suñu borom defal leen li nga xam ne mooy téel leen seeni xol ndax ku yàlla téel sa xol da ngay ñële loolu téel nit ci xolam yàlla da koy def ci ay barab xam ngeen ne waa Badar suñu borom defal na leen lu mel noonu téel leen seen xol mu ne id yuuxi rabbuka ila almalaikati anni maakum fa sabitu alladina amanu sa ulqi fi qulubi alladina kafaru fa qadribu fawqa al-a'naq wadribu kulla banaan déedéet maa nga id yughashshikum nu'aasa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum min as-samaa'i maa'an liyutahhirakum wa yudhhiba ankum rijza shaytaan wa liyarbita ala qulubikum waaye def na ko itam lay Muusa lay Muusa mu ne lawlaa rabatna ala qalbiha litakuna min al-mu'minin mooy bi mu xëyee ñàkk doomam jooju di Muusa dégg nga loolu xaw naa jafe nga ndey ju xëy ba ngoon gisul doomam tuuti mu wax ko nit ñi in kaadat la tubdi bihi tuuti mu ne faa doon te ñàkk naa te bu ko defoon rek day am problème waaye nu téye xol bi nag lawlaa rabatna ala qalbiha pourquoi li takuna min al mu'minin kon borom bi subhanahu wa taala dafa ay barab yoo xam ne da ngaa soxla mu defal la li nga xam ne muy téel la sa xol ba nga doon koo xam ne ku jàmbaare ngay doon ku ñeme ngay doon nga xam ne li nga gëm da nga ko mën a déclaré te du am benn jafe-jafe ba loola jàllee ñu ne haulaay ñii qawmuna abbu bayaan ittaxadu xabar haulaay ñii qawmuna mu nekk xabar ittaxadu nekk jumlay xaar haulaay ñii nga xam ne qawmuna ñooy sunuy nit day ittaxadu ñoom dañoo wut aalihatan yeneen yàlla min duni yi bàyyi fi yàlla lawlaa yatuuna mënutee ñu indi alayhim ci yàlla yooyu ñu gëm bi sultaanin aw lay bayin mu leer loolu moom mooy li jaadu saa boo xamee ne wut nga keneen ku dul yàlla def ko muy sa boor rek war ngaa indi layu leer wuy wane ne kooka ci boppam mat na la bu ndax ku la bindut ndax ku la dul jox ngay lekk ndax ku la dul jox ngay naan ndax ku la dul rey ndax ku la dul dekki kooku ci boppam du sa boobu kooku maanaam maxluq la comme yow afa man yaxluqu kaman laa yaxluq ay yushrikuuna maa laa yaxluqu maa laa yaxluquna shay'an wa hum yuxlaquun yàlla wax na ko ci ay barab yu bëri ay yushrikuuna moo tax dañuy bokkaale maa laa yaxluqu shay'an wa hum yuxlaquun wala sax mu ne waaw ndax damaa wàcce aw lay woo xam ne daa leer ba tax nit ñi bokkaale am anzalna alayhim sultaanan wa huwa yatakallamu bima kaanu bihi yushrikuun daa mel ne nit ñi dañ leen a wàcceel sultaan woo xam ne da leen di may droit ci li nga xam ne moom la ñu def ñu def kon ñoom dañoo wax ne ñoom mënuñoo jàppe li nga xam ne moom la waa dëkk bi jàppe ay yàlla ndax bu fekkee ne waa dëkk bi def nañ ko dañoo waroon a indi bi sultaan bayin te waa dëkk bi mënuñoo indi sultaan bayin
kenn koy jàppee lu dul yàlla yàlla di indi sultaan bay am moo tax ñu continuer ne faman azlam ana kan moo dàq tooñ mimman koo xam ne iftara dafa duural ala allahi kadiban aw fen kan moo dàq tooñ koo xam ne dafa duural borom bi subhanahu wa taala li nga xam ne moo di aw fen te mooy wutal ko morom te yàlla amul morom borom bi subhanahu wa taala tekki ne wa id i'tazaltumuhum ñu wax leen ne leen benn yàllaa leen ko wax wala benn ñoo ko waxante seen biir ndax xale yi mu génn dëkk bi ci boppam dañ ko doon wutal place wax nañ ne dañoo yor lu mel ne ab qurra ab bal di ko wékkantoo di ko paasante ba waa dëkk bi noppi leen a gisante ñu ne ko rek foofu ndax génn ndax comme ñoom déclaré nañ leen déclaré heure bu nekk ñu ngi leen di surwaay leen bàyyi xel moo tax dem nañ fexe mi ñu doon def ba génn dëkk bi mu parce que dañ yaa koy tudd di wax la ne maanaam benn soxla jaar dañ doon ko ci soxla jaar ñenn ñi koro lañ yoroon dégg nga di ko kéente ba nañ dugg ci xunti moom yi waaye xale yi dañoo wax ne wa in i'tazaltumuhum bu ngeen leen beddi ko ñoom waa dëkk bi wa ma ya'buduna ak li waa dëkk bi jaam illa allah xanaa yàlla kooku du ko ñu beddeek moom te ndax benn xale nee ñu moo leen wax ne leen saa baay ba ma ko daan sàmmal ay xar am na am xunti moo xam ne mi ngi woon ci barab sàngam boo xam ne bu ñu demee bay dugg ba di fa làqu ñu leen dem foofu fa na ngeen tàpp ilal kër su fekkee ne xale yi ñoo wax loolu kon fa ilal kër jooju xale yi ko wax wala ba id i'tazaltum yàlla moo leen ilham loolu mais saa bu ngeen benn añu jaamu te du yàlla kon fa na ngeen tàpp ilal kër maanaam làqutu ci xunti ma loola bu ngeen ko defee jawaab mooy nag yansur dana tàllal wala wa yansuru rahmata yansur dana tàllal rabbukum seen borom lëkkum ñeel leen min rahmatihi ci li nga xam ne mooy yërmandeem daa mel ne ñaanu yàlla seen ñaanu yàlla daa ngi waaj a nangu nag lu ñu waxoon wa hayyi lana rabbana atina min ladunka rahma ñaan gaa ngi waaj a nangu de fa ilal kahfi jawaab mooy yansur mu tàllal rabbukum seen borom lëkkum min rahmatihi waaye wa yuhayyi defe naa ñaan ko hayyi lana min amrina rashadan itam ñëwoon bu fekkoon dama doon toppaat ci alquran maanaam koo xam ne tawxiid daa nekk ci moom muy ñaan muy nangu da ngay même saar bi sax insha allah daal da nga ko ci gis ñaar ña nga xam ne ñooy borom ñaari tool yooyee kenn ko dane ko man day in tarani ana aqalla minka maalan wa walada fa asa rabbi an yu'tini xayran min jannatika wa yursila alayha sa tool bi maa ngi ragal yàlla wàcc xusbaanan mina samaa de fa tusbiha saydan zalaqa aw yusbiha maa'uha ghawran falan tastati'a lahu talaba ca saasa rek wa uhiita bi samari fa asbaha yuqallibu kaffayhi ala ma anfaqa fiha wa yaqulu ya laytani lam ushrik bi rabbi ahada kon ñoom suñu borom nangul na leen seen ñaan wa yuhayyi lakum dana yombalal leen min amrikum ci seen mbir marfiqa wala mirfaqa mirfaq mooy booy teg sa lii di sóonu sa coono maanaam foo xam ne daal dafay am noonu lay ndax doomu aadama fu mu def nii rek bay ba nga xam ne foofu bay ba nga def noonu yow tam mu ngi koy am lu fa yëg mirfaq maanaam mooy ci bàyyi ko ci rib mooy foo xam ne da nga koy yëgee noflaay wa yuhayyi lakum min amrikum marfiqa def naa ne ñoom insha allahu taala danañ xam bu baax a baax ci ne foofee ñu nekkoon am nañ fa li nga xam ne moo di noflaay borom bi di nett li nee na wataraa da nga gis yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam wataraa da nga gis yow ku dul muhammad boo mënoon a gis ashamsa jant ba mooy jant bii xunti ma nekkoon da nga gis ashamsa jant ba ida talaat bu nee tëll génn tazaawaru day wëlbatiku moom jant ba am kahfihim bàyyi seenum xunti ndax bu fa duggee ceeñeer la da leen di yee yàlla sama borom digal jant bi saa bu jengee tazwaru am njàng la tazaawaru bañ a sadda am njàng la tazaawaru itam jël ñaari taay yi nga xamante ne ba teg sa am njàng la maanaam tazaawaru mooy tamiilu day jeng moom jant bi am kahfihim bàyyi seen xunti ma loolu mooy lan fii la ulama yi ne buntu xunti ma bu fekkoon ne daa nekk ci côté bi nga xam ne fi la jant bi fenke kon bu jant bay so dara du ca tàbbi bu nekkoon ci côté xibla bi bu jant bi di fenk ba tey kadaalika ak buy so dara du ca tàbbi bu nekkoon ci côté xarb ba tey kadaalika maanaam du ko dugg ci jamono bi nga xam ne ci lay fenk waaye xanaa jamono zawal kon buntu xunti ma ci bopp dañ ko ubbi woon mu nekk ci ak jaanibu shimal nga xam ne bu jant bi fenkee day bàyyi xunti mi ci côté maanaam côté ndi jooru xunti mi da koy bàyyi mais bu sooyee itam kadaalika da koy bàyyi ci côté càmmoñ nga xam ne même buy fenk ak bu fekkee ne day so amu ci benn boo xam ne ceeñeer li day xam ngeen buy so itam kadaalika day yoraat ceeñeer
borom bi subhanahu wa taala nee na wa tarash lii maanaam mi ngi bokk ci karamatu al awliya wala karamatu salihin ñi nga gaa ñi nga xam ne ay nit yu baax lañ sa borom subhanahu wa taala da leen di feeñal li nga xam ne mooy ay karama loolu soxla wa tara da nga gis asamsa jant ba ida talaat su fenkee tazawaru day jeng an kahfihim bàyyi seen xuntima zaatal yamini ca wetug ndijooru xuntima wa ida garabat bu fekkee ne ma ngay fa moom jant ba taqribuhum mu bàyyi leen zaata shimaali ci côté càmmooñu xunt mi wuum ñoom xale yi fii fajwatin nekk nañ ci ab yaatu minhu ci xunt mi yaatu bi nekk ci xunt mi moo tax ngelaw li di mën a dugg ci biir di leen may li nga xam ne moo di ñuy mën di noyyi ci anam gu gën a rafet wuum fii fajwatin min loolu nag yaa ngi ne toog ci di xool wala lu mu doon mu ne la zalika min ayatillah loolu ci boppam min ayatillah ci kiimaani yàlla yi la bokk newoon naa la ayatullah benn ima an takuna ayat shar'iyya wala mu nekk ci ayat yoo xam ne kawliya la yéen ñu bokk ci ayat kawliya yi ñii yàlla itti woon a kon seen mbir ba tax muy digal jant bi la nga xam ne kus néew ceeñeerul jant lay doon nga xam ne bu yàggee tampé ci yaramu doomu aadama yaram wa day sensé ceeñeer képp koo xam ne daa yàgg liggéey ci naaj sa yaram day sensé su borom subhanahu wa taala bëgg leen a aaral seen yaram yaa tax jant bi di leen tegi borom bi subhanahu wa taala nee na dalika min ayatillah man yahdillah képp koo xam ne yàlla da koo gindi foofu moom waajoojee al muhtad mooy kay gindeeku am yàlla gindi képp ku yàlla gindi mooy kay gindeeku yéen ñi nga xam ne ngeen di jàng ci riwaatu warsh bu dee taxaw day dagg yaag foofu wal muhtad mais bu dee jàng di wéy da ko indi ku ci jàngat ci wàllu wax ba ne foofu wal muhtadi wa ma yudlil foofu wal muhtadi nga wax wa ma yudlil da ngay indi yàgg waaye nag bu ci dee taxaw da koy def foofu wal muhtad la war si jàng ñu ci def ñëpp nag ñoom dañuy dagg yàgg buñ dee taxaw buñ dee jàll kuy jàngal xam sax kuy jàngal keneen ci am maanaam booy jàng da ngay dagg yàgg du fi nekk wala kulim sa borom nee na képp kum gindi kookaa gindeeku waaye wa ma yudlil kum sànq moom yàlla falan tajida doo fekk mukk waliyan kenn koo xam ne mën naa méngoo mbiri kookee murshidan mën ko jubanti mu ta ne falan tajida lahu moom waaja waliyan murshida ku yàlla réeral amul kenn koo xam ne mën na koo jubanti wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu yonte bi la ma waxal wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika yow Muhammad falan tamlika lahu min allahi shay'a loolu lu ma di bàyyi xel la sama borom rek mooy génnee bokk na ci xususiyaat yi nga xam ne maanaam xasaayisul uluhiya mooy alhidaaya muy gindi kooku sama borom defal nga def ko waaye comme seetaan itam kadalika kenn mun naa gindi falan tajida lahu waliyan murshida sama borom nee na wa tahsibuhum moom la wax si jàng am nañu jàng wa tahsabuhum loolu xasibaa ko nangu xasiba daa am ñaari anam wajaani fii min xib dégg nga noonu la borom bee wax wajaani fii min xib maa waqita la ñu wokkoon waaw boobu min xib rek ñu ñu itee xasiba day wax xasiba yaxsabu di wax xasiba yaxsibu ak yaxsabu yëpp am kon wa tahsibuhum da nga leen di njort ñoom xale ya ay xaasan ñu di way yeewu ndax xale yi bi ñu nelaw nelaw yi léeg lañ doon nelaw xam ngeen luy nelaw yi léeg nelaw yi léeg mooy koo xam ne day nelaw waaye bëri day xoole wa taxsibuhum da ngay jortu leen lii nag maanaam du nit dafa dem ba gis leen waaye yàlla day wax ne ku fa demoon itam ñii nga leen di jorte ku fa demoon ñii nga leen di fooli wa taxsibuhum ay xaasan da ngay defee ne dañoo nekk ay xaas jamu yaqin da ngay defee ne dañoo nelaw wum dañoo ruquudun ña ngay yandoor hum ruquud ña ngay yandoor am nañu ne yàlla sama borom bi nga xamee ne tëdd nañ xam nga doomu aadama bu tëddee ci barab ne fa bap def ko lu mat ñetti téeméeri at suuba suuf si da koy lekk bépp gismu moo xam aw dénk la moo xam aw xeer la bu ne bap fenn at yu mu fa gën a am loola di ko gën di lekk su borom subhanahu wa taala comme nga xam ne dafa bëgg ñu yàgg fa loolu moo tax wa nuqallibuhum mu leen di wëlbati yàlla moo leen doon wëlbati léeg-léeg mu def leen nii ñu dem ba yàgg mu defati leen nii wa nuqallibuhum daatal yamin léeg-léeg ñu tëdd wetu ni yor léeg-léeg yàlla defaat leen nii wa daata shimal xam nga lu mu bëgg mooy seen yaram yi suuf lañ koo lekk loolu mooy sàmm yàlla suñu borom subhanahu wa taala waaye yàlla rek a mën a sàmm am déet yàlla rek wallahu xayrun xifdan wa huwa arhamur rahimin wallahu xayrun xaafisa ku bëgg ku la sàmm da koy dénk yàlla ci ay tool nga jàppoo ko alxafiz
ndegam gëm nga tur woowu mooy xafiis mooy ab sàmmkat sàmm moo ko dàq ku dul moom parce que ku dul moom sax ma du sàmm for benn yoon ku dul moom daa aajo woon ñu sàmm ko maanaam comme adama nga xam ne saa bu xëyee di nga ànd ak malaayka yoo xam ne fii maanaam sàmm jëmm ji rek ni ma ko daan waxee fii boo tëddoon fii di nelaw sànq léegi maanaam fii lañ lay romb di jàll ba mu aqibaat yee tax la mu aqibaat min bayni yadayhi wa min xalfihi yaxfazuuna min amrillah waaye bis boo faatoo benn minute bu ñu la jëloon ñu dugg ci biir bakkan parce que ñooñu dem nañ bi yàgg kon sa borom dalay sàmm ci anam goo xam ne bul ko jéem a dimbale lool ci lool lan lu nekk nga dem jël ko dugal fa ci ñu war ko dugal fii doyu la bu la doyoon nga bàyyi ko solo dara du la jox insha allahu taala ndegam moo lay sàmm wa ma kaana li nafsin an tamuuta illa bi idnillahi kitaaban muajjala kon borom bi subhanahu wa taala nee na wa nuqallibuhum daata alyamini wa daata alchimal wa kalbuhum seen xaj ba nag ba ñu dem dañu àndoon ko ab sàmm da nee ñu ab sàmm da leen seen ñu dem rek mu topp de moo am sàmm wa kalbuhum xaj ba sàmm ba yoroon baasitun ma nga tàllal ziraay yi ñaari xasabam ya bil wasiiri ca buntu xuntuma ànd ak ñu baax na lool ab xaj fii li mu ñàkk solo sa borom bi muy tudd gaa ñu baax ña da ko jaaboole waay fii la wala ba Ibnu Kathir nee na koy àndal ak ñu baax ña su fekkee ne ab xaja ànd ak ashaabul kahfi yàlla di lim limaale ko kon ko ànd ak nit ñu baax ña defe naa ne insha allahu taala yàlla mën na laa dimbali surtout sax nee na almaru maa man ahabba waaye ànd ak ku bon itam gis nga lam nar a jural doomu aadama waaja na dañoo toog di waxtaan ba yàgg benn waaye ne man de amoon naa fi benn qarin ba may nekk àddina innahu kaana li qarin amoon naa qarin de daa ko gisul fii de gisuma ko fii de qarin ba lu ma daan wax yaqulu innaka la min al musaddiqin dafa daa wax ne mais est ce que yow bokk nga ci ñuy dëggal ne maanaam bu ñu dee ba dekk dañuy defaat dañuy dekk la ay isa mitna wa kunna turaban wa izaaman a inna lamadinun ba yàgg mu ne waaw mu wax gaa ñi ñu ne ñu nekk la ajal ne waaw duñ ko xoola ba xam fu mu nekk hal antum muttali'un fattalaa faraahu fi sawaa'il jahim naka mu xool rek seen ku ci digg jahim ñu koy lak lu mu wax tallahi in kitta la turdini ginnaaw ko ci yàlla xaw nga maa tàbbal fii tuuti ngaa lang mooy la nga doon wax bu ma ci digg woon dara rek fii lay dul walaw laa ni'matu rabbi la kuntu min al muhdarin bu dul ko nag xéewalu saa borom ci ñuy teewal fii laay bokk waaye yàlla dimbale na ma nekkal foofu rek kon kuy ànd itam da ngay ànd ak ku baax léeg-léeg nga ànd ak ma da ngay tashkik rek ci loxo yoo xam ne fii dem si boo ko ci dëggalee da ngay am problème yaqulu a innaka la min al musaddiqin a ida minna wa kunna turaban wa idaman ne nga ay naa la madinun mooy ay naa la majziyun daana ya diinu ci lañ jëlee malik yawmi diin dégg nga mooy maanaa yawma idin yuwaffihim allahu diinahum alhaq mooy ak fay borom bi subhanahu wa taala nee na seen xaj ba yàlla xam mbir yi ni mu demee dëgg ak tiim mbir yi xoolal xaj ba nam waxee ne noonu la def baasitun ziraa'ihi bil wasit wasit mooy ab bunt def na ko firee finaa'ul bayt waaye Shinqiiti nee na la ko gën a doy mooy ñu firee ko ab bunt ci alayhim naarun muqsada maanaam bunt bu ñu tëj fii tam xikmaa ngi si mooy yàlla xaj bi da koo def mu nekk ci bunt ba ndax ab xaj bu nekkee ci biir maanaam malaayika yi duñ dugg ci barab boo xam ne ab xaj dafaa nekk moo tax xaj bi fële la nekk ca buntu ba fa la taxaw tàllal ñaari xasa bi aw talaata alayhim boo sob lu woon ba ne tëll gis leen xam nga boo jëmoon nag bay wareelu ba dugg di seen xunti ma boo ko defoon lawal layta nga ne wala ñiraaran daw ñu wettat minhum ngir ñoom ndax maanaam su borom nee nga dafa jël seen way def ko nii mu gudd saxal la leen ay karaw yoo xam ne siñ maanaam mosoo gis nit ku mel noonu ba ne woon tëll maanaam waxuma la doo ko nekk li mukk doo waa def da nga dem nekk ne xem rek lawal layta minhum firaara wala mun lig data kon feesaleef la ruban am tiit minhum ngir ñoom allahu akbar da nga tiit ba nga xam ne doo dem mukk naa damaa gis ay xale yi def naa nga ma nanga moo tax nee ñu garabu penc ab lawbe du ko gis garabu penc ab lawbe du ko gis xam ngeen ko fi li boole foofu xam ngeen xamu leen xam ngeen ne aliwo yi lawbe yi dañuy daaneel fonkali garab yi di ko ca defar garab gi nga xam ne mi ngi ci biir penc mi day mel ne mënu mu tegu ko bët te da koo soxla garab boobu da koo soxla waaye dafay ne dañ mel ni gisu ca àll ba lay dem di buuti ay garab dañ naan garabu penc ci boppam ab lawbe du ko gis wala way ñu baal ma loolu misaal rek la wala mu lijta minhum ru'ba mooy ñooñu ak liñ jege dëkk bi boo yundulu woon ba gis leen da ngay daw te boo dawee itam ba àgg itam tiit ma lay jàpp dana tax doo ko wax kenn fi ne bëri na ko xam ne bas naa gis loo xam ne du ko wax kenn ndax fii ne ba léegi loola image bi def yow mbaa du del si waat xeetu yëpp
daa mën a tax sa diggante ngay net li affaire wala mu lii te kon yàlla moo ñàngal seen jëmm ya ba tax boo leen gisoo dagee kii borom bi subhanahu wa taala kon nee naa leen ak sàmm moom rek moo ko mën a def wa kadalika ni ki noonu baadnaahum dekkil nañu leen li yatasaalu ngir ñu laajante ñoom xale ya baynahum seen diggante maa borom jekki-jekki tuddoon nga ne da leen a dekki li yaalama ayul xisbayn tuddaat fii ne da leen a dekkilaat li yatasaalu baynahum pour xale yi laajante ci seen biir qaala wax qaayilun jenn naa ji wax yàlla ne ay tudd ko itteel moom di wax Ibrahima dafa wax déedéet qaala qaayilun rek qaala wax na qaayilun jenn naa ji wax minhum ci ñoom waaw mooy leen kam labistum ñaata ngeen sax fii qaalu ña ca def wax xool leen Ibnu Abbas ak ni mu mën a istinbaat nee na juróom-ñaari nit lañu woon nee na ki njëkk a wax qaala qaayilun ñax ci kenn la qaalu ña ca def wax nee na aqallul jami ñaata la salaat ci moom mu ñaata ñeent ñooñu nee ñu labis naa sax nanu yawman ab bis ba yàlla ñu xool jant bi soogu ñu ne aw ba'da yawmi wala leen di ab bis qaalu meneen mbooloo fedd giw fee waxaat nee na ñett lañu nga boole ko ñett ñale ak kenn ki mu ñaata juróom-ñaar moom loolu la Ibnu Abbas wax alquran yi te insha allahu taala loolu lay wax qaalu labisna yawman aw ba'da yawmin qaalu ñi ca def ne rabbukum seen borom dong aalamu moo xam bi maa labisum li ngeen si doon ñi ca def moom maanaa dañ ne maanaa yàlla rek a xam nag bu leen fi nekk di dogu ci dara yàlla rek a xam li ngeen si doon maanaa daalik mooy bi ñu yeewoo dañoo gis ci seenu melo luy wane ne ñoom yàgg nekk way la budul ko loolu ñun ñaar buñ nekkoon fi di naw bu yeewoo kenn du laaj sa morom dara waaye dañoo gis ci seeni melokaan luy wane dañ koy yàgg te ca des delloo xam-xam ba ca yàlla foofu itam dégg nañ fi ne lu waaye xamul da koy delloo ci borom bi subhanahu wa taala waaye ñu ne comme nga xam ne dañoo xiif nañu tànn kenn ci nun mu yabal ko mu wutal na lu nu lekk fabaatu yónni leen ahadakum kenn ci yéen bi wariqikum haadihi wariq ak warq mooy alfidda dañoo yoroon xaalis ba ñu dugg foofu moo tax dañ naan nit ñu baax ñi garde waale xaalis def seen poos loola wàññi daqontewut ak tawakkul ba ñu dugg foofa dañoo yoroon xaalis bi ñu yeewoo te xiif daan ne fabaatu ahadakum bi wariqikum haadihi aay bii ci la borom xam-xam yi fiq yi sukkandiku ci ne daga na la ñuy wax wakaala wakaala mooy deflu wakaala am na yu ko nangu am nay sart wakaala mooy deflu dara loo mënoon a deflu ko dégg nga buntu boobu wax nañ ne ci la ulama yi sukkandiku donte am na ñeneen ñoo xam ne dañoo xam ne aay bi mënuñu jël sukkandiku yi wakaala ndaxte aay bi mën naa am ñooñu am ngànt tax kenn ku nekk demalul sa bopp moo tax ñu yebal kookee wala kullin sinqi yi bokk na ci ñi ci sukkandiku pour wane ne wakaala mën naa nekk mu def nag buntu wakaala buñ ko doon tënk dañuy wax ne la wakaala soo koy def di tawkil kenn da nga koy def ci loo xam ne mën na la caa wuuti kenn du julliloo nit te mën a julli kenn du mën a julliloo nit te mën a julli waaye mën ngaa ajiloo nit ndax am na nas su fekkee ne aji woon nga sa aju lislaam mën ngaa ajiloo nit maanaam woor itam sax na ci nas waaye lu mel ni julli saxut ci nas waaye itam maanaa kay tawkiil mën naa am muy ko xam dalay indi ay àq yoo xam dañ la ko yoreel nga yebal ko mu dem li jëndi àq yooyee loolu dagan na waaye itam mën naa am muy ko xam ne koy fay xaalis wala nga ñàkk koo fay bu dee fay xaalis mooy lu mel ne wala amilina alayha ñi nga xam ne dañuy laaj azaka dañ leen di jox dara dañ leen di jox dara loolu mooy maanaam ki lay tawkiil bu la neexee mën nga ko fay ki ngay wëccil mën nga koo fay waaye sart ya daal ko delluwaat ci téere fiq yi da nga ko ci fekk ci lañ sukkandiku ci ne baatu wakaala am na kon bi wariqikum haadihi ila al madinati kon soriwuñu woon dëkk bi maanaam fii xunt mi nekkoon ak dëkk bi soriwul waaye nag fal yandur na xool bu baax gis ngeen sàmm ba léegi ayuha maanaam ab kenn ci waa dëkk bi azka moo gën a laab taaman aw ñam nee ñu ba ñu dugg ci xunti ma dëkk ba ci boppam dafa nekkoon dëkk boo xam ne waa gaa yi fa nekkoon ñu néew te daan sàmmoon te jaay lu dagan moo tax ñoom bi ñu yeewoo te jàppale bi mu toll nii yëguñu fi ndax xamuñu ni ñaata at lañ fi am moo tax ki ñu yebal naan ko boo demee nga xool kan ci waa dëkk bi moo gën a sell aw ñam moo gën a sell aw ñam ndaxte yaa ayyuhan naasu kulu min at-tayyibaati wa amalu saaliha lekk lu dagan ak lekk lu lew da lay dimbale yow doomu aadama ci nga mën a jëf jëf bu baax falyanzur ayyuha azka taama falyatikum na indil leen bi rizqin ci aw ñam minhu ci waa jooje nga xam ne moo ca gën a sell aw ñam waaye nag wal yatalattaf na teey de
wala yatalattaf na làqtu bu baax de alquran fii la xaaje wala yatalattaf fii la xaaje ci kuy wañi arab yi wala yatalattaf fi wañi arab yi alquran mi ngi yem foofu wala yatalattaf foofu la xaaje ci arab wala yushiranna bu mu yëgal ahadan kenn bikum ci yéen maanaam demal jënd te ñëwaat rek waaye bul jéem a wax waa dëkk bi dara ndax ñoom ba léegi nii jàpp nañ ne dëkk bi nga xam ne fa lañ nekkoon ba léegi jàpp nañ ne dëkk boobu lañ nekk fekk dëkk ba maa rek bu yàgg ndax ñëpp téeméeraat man na innahum ñoom waa dëkk bi in yazharu alaykum mooy bu fekkee ne dañoo xam ne yéen a ngi fii in yattaliu alaykum yarjumukum danañ leen raj dañ leen sànni ay xeer ba ngeen faat aw yuidukum wala ñu delloowaat leen fii millatihim ci seen diine da nga xam ne yàlla da leen a gindi woon da ngeen génn ci te kon walan tuflixu du ngeen texe idan kon abadan mus kon ñoom yeewu nañ naam waaye nag la taxoon ñu nekk fi ba léegi fàttewuñ ko yeewu ñu rek fàtte démb ba léegi la leen fi taxoon a nekk mooy daw diine ju baaxut ba léegi ki ñuy yónni sax naan ko demal ca marché ba ñoo ngi koy bàyyiloo xel mu wattaniku bu baax ndax lu ko may bu leen gaañ a yëgee mën nañ leen a sànni ay xeer bañ faatu wala ñu forcé waat leen bañ delluwaat ci diine yooyu te ñoom daw diine jooju moo leen indi woon fii borom bi subhanahu wa taala fii léeralu nan la xale bi def ba waa dëkk bi xam ne ñooñu ñu ngi ko borom bi indiwaat na beneen ñetteel bu tax mu yee xale yi wa kadalika ni ki noonu asarna baatu asara mooy fa kastalu waaye ko fa kastalu faaw ko loo xam ne bay woo ko xel di dox ba yàgg tam tànk nekku ci faaw nga xool ci suuf asarna mooy maanaam dañoo def ma tur bi mooy asarna naafa alay muy jamono ja nga xam ne ca lañ doon dund nit ña fa doon dund suñu borom subhanahu wa taala ne asarna wan nañu nit ñi alayhim ci ñoom maanaam fexe nañ ba nit ñooña gis leen baat bi noonu laa ko mën a firee ci làkku arab ndax asara ala fulaan mooy fexe ba nga gis ko li yaalamu ngir waa dëkk ba xam ci ne anna waadallahi daale bi yàlla daale ci bis penc xaqun dëgg la ndax waa dëkk bi jamono boobu dañ doon werante ci bis penc dana am doom sama borom yéen leen xale yoo xam ne ñetti téeméeri at ak maanaam ak ñeenti ak juróom-ñeent sax nañ ko ci ab barab su ko defee ngir waa dëkk ba li yaalamu anna waadallahi xaq waaye ñu xamaale ne wa anna saata aatiya bis penc ci boppam aatiyatun aji dikk la laa rayba amul benn xeetu sikki sàkk fi haa ci moom wa anna saata laa rayba fiha kon aatiyatun na nga xajj kon wa anna allaha yab'athu man fil qubur laa rayba fiha maanaam sikki sàkk nekku ci it ba nga xamee ne yatanaazauna ña ngay xëccoo amrahum seen mbir ñoom xale ya baynahum ci seen biir waa dëkk bi dañu doon tanaazo ci mbirum xale yi waa dëkk bi dañ doon tanaazo ci mbirum xale yi jamono boobee nga xam ne ña ngay tanaazo ci mbirum xale yi ca la leen suñu borom subhanahu wa taala feeñalal xale ya ngir ñu xam ne yàlla la mu daalee woon dëgg la waaye ñu yëg ne bis penc maanaam kazalik mi ngi ñëw ba yàlla defee ñu dem ñu ne fan lañ jaar ba gis xale yi xale bi dafa ñëw ci biir dëkk bi ni ko nga fi doon waxee daal di am benn jaaykat bu mu agsi daal ne ko jàpp xaalis bi ne ko jaay moom ñam jaaykat bi ñu nii xool xaalis bi xool xaalis bii moom xaalis lu mu ñi ne xam nga ñu nekk ci pegg bi jaaykat yi ci def kenn ko naan ma xool mu koy jox ñu koy jokkalante fekk xaalis bi dañ koy defoon maanaam buur bi nga xam ne bi xale yi dugg foofu buur ba yoroon réew mi maanaam xaalis boobu moom la ci mandarga buur bi nga xam ne moo yor dëkk bi fi mu toll nii maanaam bi mu doon ne nguur gi dafa doon naale woon raqim ba mooy fañ bindoon xale ya ak seen lim ba maanaam ak kañ lañ demoon ak seen i askan ñu jël xaalis ba di ko jokkalante ba far teg ko ci loxo buur bi xool ko xam ne ñii ñooy xale yu yàgg yooyee naa ñetti téeméeri at ak juróom-ñeenti at ñu daal di ànd ak xale bi moom njom mu tëll leen def dana feewu tëri ba biir Sénégal njom mu tëll leen def ñoom ñëpp ñu ànd ak moom xale bi du mu dal xale bi même bi muy jógee ci xunti mi moom fi muy xool fépp xamu ko ñu ngi xool waaye dama la fi xamul dara nanga daa mujj moom itam jaaxle ndaxte maanaam dëkk ba mu yenoon du bii da fekk dëkk ba bii la waaye ñett téeméeral xam ngeen ne ci ab dëkk wax dëgg dafa am faase borom dekkil ko gaa yi ànd ak ñoom ba xale bi ne leen dañ maa waxoon ne ma bu ñu kenn yëg kon da ngeen may xaar fii ci bunti xunti ñu mu dugg yëgal leen ne daa am mbooloo mu ànd nga wax dëgg bépp ànd xale
xale bi naka mu dugg yàlla rey ko moo xale yi def ñu faatu benn yoon loolu la ci yàlla jublu woon pour waa dëgg nga xam ne bis ci dana am comme nga xam ne loola am na ñu ne kon léegi nañu tabax fii xale yi nekk maanaam nañ ko tabax continue nañ ko tabax defaraat ko maanaam takk ko ba nga xam ne kenn du mën a fa qaalu ubnu alayhi bunyaana borom bi subhanahu wa taala nee na rabbuhum seen borom dong aalamu moo xam ci ñoom ñu mujjee ak fi mujj loolu yàlla rek ko xam rabbuhum aalamu bi ña nga xam ne yàlla def na ñoo notoon aala wax alladina xalabu ala amri foofu nag ay julit lañ am nañu ko wax ci mu fasiru ni ndax ci baatu lanattaxidanna alayhi masjida ndax jàkk ab julit day xalaat def ko wala ñu ne ay mushrikuun lañ woon wala ñu ne ay buur lañ woon yoo xam ne gëmuñu woon yàlla ñoo imposé gaañal leen fii xale yi nekk da ngeen koy tabax def ko jàkk qaala alladina xalabu ala amri bu amee ci ñoom ku baax ku faatu ñu daal di jël barab ba daal di koy tabax jàkk daane loolu bu leen ko def loolu islam da ko doon aaye kon lii kenn du ci gis daan ndax charu man qabla naa la wa ala kullin qaala alladina xalabu ala amri est ce que ay julit lañ wala est ce que ay kufaar lañ loolu yàlla sama borom a xam su borom subhanahu wa taala nee na waa makk gii nag sa yaquluuna xalfat nañoo wax di jéem a tàngale naan salaasatu ñett la ñu woon raabi'uhum seen ñeenteel ba mooy kalbuhum seen xaj ba na gaa ñoo xam ne nee na ñett la ñu woon te leen la leen ñeenteeloon mooy seen xaj ba dégg nga wa yaquluuna am na ñeneen ñoo xam ne dañuy wax ne xamsatu juróom la ñu woon saadisuhum ka leen juróom benneeloon kalbuhum mooy seen xaj ba waaye loolu lépp xaj man ramiyan bil ghaybi la maanaam sànni loo xam ne fii nu ko defee da nga ko jam mën naa nga jàpp mën naa am doo ko jàpp rajman bil ghaybi kese la wa yaquluuna bil ghaybi min makaanin ba'iid rajman bil ghaybi kon suñu borom subhanahu wa taala bi ñu ne raabi'uhum kalbuhum la wax xamsatun saadisuhum kalbuhum da koo daawa ne rajman bil ghaybi moo tax ñaari wax yooyu benn waaye dañu ne wa yaquluuna sab'atun am na ñu ne juróom-ñaar lañ wa saaminuhum seen juróom-ñetteel ba kalbuhum mooy seen xaj ba foofu moom maanaam indiwut lenn lu yàq loolu moo tax ulama yi wax ne Ibnu Abbas wax ji wax ne juróom-ñaar lañ bokk na ci ñu ko sukkandikoo ba tey ci alquran mooy wax ji nga xam ne waxuñu ci mu tafir loolu la waaye yàlla saa borom même bu saxalee ne juróom-ñaar lañ seenu juróom-ñetteel mooy seen xaj ba itam teewut maanaam mbir boo ko xamoon du tee nga delloo xam-xam ba ca yàlla mën ngaa laaj ñeen masala nga wax lan ca xam ba noppi la yàlla xam moo tax ma ne qul rabbi a'lamu bi iddati loolu jàppoon te wut ak ay xam yàlla daal neel moo xam seenu lim maa ya'lamuhum xamu leen illa qalil lu dul néew te xam gi lim ba itam wax dëgg la cay tabax daa bëriwul l'islam lépp loo xam ne boo ko xamee la cay tabax lu bëri maanaam loolu ndax boo xamee lim bi nu mu toll doo ca demoo yàlla dara loolu moo tax li muy mel noonu saa borom du ko tudd fat maa ya'lamu illa qalil yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko nag yàlla ne ko nag fala tumaari bul werenteeti fiim ci xale yi ñaan werante boo xam ne zaahiran day fés werante bul ci werante kenn li la ci yàlla wax doy na sëkk wala tastafti bul laaj minhum ci xale yi ahadan kenn fii maanaam bul laaj xale yi kenn ndaxte koo xam ne ab mufti la yow mi nga xam ne yaay mustafti bi mufti bi dalaa war a raw mufti bi dalaa war a raw mais mustafti boo xam ne boobu sax moo gën a xam mufti ba kooku sañ ko dañ ci aaye maanaam kuy laaj da ngay laaj ko la raw waaye koo xam ne fii yaa ko raw yow ñu koy laaj doo ko laaj te yow yàlla lim la ci wax day na fëtti kon bu ko laajaat keneen wala tastafti fii min ahada loolu nag foofu la wax jooju jeexee moom coupé foofu la jeex incha allah yàlla dem si waat tuuti tëj ko bu ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam li nga xam ne tuddoon nañ ca njëlbéen ga illa miraan lu dul werent boo xam ne zahiran maanaam werent bu xóotu mooy miraan zahiran illa miraan zahiran ñun boo ci doon werente itam du yàgg boo xam ne ci yàlla wax mu jeex loolu mooy illa miraan zahiran mooy laa umqa fii werente boo xam ne buñ ca xóotal ndax yow li ngay werante mooy loo xam ne bii maanaam yàlla wute waaye yàlla xam mu jeex ñu ngi mel ne li nasaara yi di wax ci Isa su borom subhanahu wa taala bi koy def ni dana la inna masala Isa inda allahi ka masali adama xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun fayakun daal ñu teg la alxaqu min rabbik fala takun min almumtarin jeex na wala takun li la yàlla li la ci yàlla wax rek loolu moom mooy la ci am kon fala tumaari fihi illa miraan zahiran wala tastafti fihi minhu ahada mu def ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon gaaña ne leen bu subaa ngeen ñëw ma xibaar leen asxaabul kahfi xibaar leen dul qarnayni xibaar leen maanaam ki nga xam ne mooy kan arruux boobu loola ba ko yonente bi waxee waxut insha allah attee wax insha allah ñu am fukki fan ak juróom wax yu ñëw ba jibril ñëwaatee lii la ko wax wala taqulanna
bul waxati mukk yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li shay'in ngir dara laam gi laamu li ajli la li shay'in ngir dara loo xam ne moo tax nga naan inni man fa'ilun aji def laa zalika loolee xadan ëllëg bul waxati dara naan danaa ko def ëllëg illa an yasha allahu xanaa nga yeew ko ci coobareel yàlla xanaa nga yeew ko ci coobareel borom bi subhanahu wa taala kon yonente bi alayhi salatu wasalaam su fekkoon ne am na machia bu beddeeku kon bu subaa mu wax leen ko mbir waaye amul kenn koo xam ne sa machia daa beddeeku kenn ku nekk sa machia dafa topp machia bi yàlla wa ma tashauna illa yasha allah ndegam loolu la yàlla lay wax yonente bi alayhi salatu wasalaam mu dig ay nit ànd ak loola la ca mën a juddoo dal ci kaw yonente bi mooy maanaam kersa gum cay am ànd ak loolu yoonu yàlla bàyyiwut xel loola waaye comme dugg na ci domaine rek dafa am domaine yoo xam ne du domaine doomu aadama loo xam ne ca kanam la nekk kooku bu ca doomu aadama dee wax na ko yeew ci coobareel yàlla ba ci yonente bi alayhi salatu wasalaam bu waxee loo xam ne da ko yeewu ci coobareel yàlla gis ngeen ni ko dal fii waxuma nag ku koy yeew ci coobareel doomu aadama for benn yoon comme ni ma amee léeg-léeg koo xam ne ma mbir yi moom yàlla sax da koo wut waaye da koo yeew ci coobareel doomu aadama far loolu dafa dàqoon teg tawxiid mbindeef ma gën a ne ci mbindeef yi mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu waxee loo xam ne da koo yeewu ci coobareel yàlla dañoo am fukki fan ak juróom dara ñëw te moo gën a màgg ci mbindeef yi borom bi subhanahu wa taala moo tax yonente bi alayhi salatu wasalaam ba amee nit ku ne ko bu soobee yàlla soob la dane bërëb dana ko ajaaltani lillahi niddan ndax danga may def muy moroom yàlla kon machia ne ko xul ma sha allah waxdahu waxal bu soobee yàlla dong kon bu soobee yàlla dong wala dara yam waaye bu soobee yàlla dara doon illa an yasha allah borom bi subhanahu wa taala ne ko wazkur na nga fàttali ko rabbaka sa borom idaa nasita boo fàttee mën naa am nag da ngay wax nga fàtte wax insha allah waaye man ngaa dem ba yàgg nga ne man kat waaje nee naa ko dinaa ko fay borom bi suba waaye waxuma woon insha allah su ko defee kon da ngaa fàttaliku nga ne insha allah loolu mooy wazkur rabbaka idaa nasita ñaari firi am na ci wazkur rabbaka idaa nasita mooy ginnaaw bi nga dogoo ci ne danaa def nangam wala suba insha allah suba danaa ko bari na ci laa mel ni julli danaa dem barab sangam insha allah léegam loola ma nga aju ci ëllëg xadam ji nag du ëllëg bii nga xam ne moo nekk ci kanam lépp loo xam ne ci sa mustaqbal la nekk rek day dugg ci buntu xadam lépp lu nekk ci sa kanam rek léeg-léeg mbir ma même sabab yi tax nga def ko yëpp daje ba nag sa borom dugalaat ca leneen luy tax du am fi mu léeg-léeg loo xam ne dañ koy wax ci ne def na ko amal ba parti yaag yi yëpp daje su borom ñëw def ca leneen loo xam ne du am ba nan ab conférence boo xam ne dajale nañ waa dëkk bépp ba ne leen bis sàngam lañ koy am ba conférence yi ñu tàmbali courant far coupé te mën nga waxal mbooloo mi ñuy di jënti nga dañu wut groupe lii indi groupe boobu rek dañuy yàq mu yàquwaat ndaxte machi abdullahi di caa nekkul coobare borom bi kon doomu aadama yi même seen solo yi bu ñu ko jàppoon ba àggal itam te yàlla ñëw di dem du sotti loolu moo tax mu ne ko waskur rabbaka idaa nasiita am ñu ne déedéet su fekkee ne da ngaa fàtte ko seytaane fàtte loola na nga wax na nga tudd yàlla loolu moom luñ tajriba la bu fekkoon ne da ngaa am loo fàtte nii benn masala nga ne la ilaha illallah allahu akbar allahu akbar loolu boo koy def rek ci gën a bëri masala day dem suwaat ndax wa ma ansaanihu illa shaytan istahwada alayhim shaytan fa ansaahum dhikra allah kon wadkur rabbaka idaa nasiita dama naa am wa imma yunsiyannaka shaytan fala taq'ud ba'da dhikra ma'a al-qawmi zalimin dégg nga ma'a al-qawmi zalimin la kon am na ñu wax ne mooy soo amee loo fàtte na nga fàttaliku sa borom subhanahu wa taala am ñu ne déedéet boo fekkee ne daa am loo wax yeew ko ci dugub yow bañ ko yeew bañ fàtte maanaam ko fàtte ko yeew ci coobare borom bi subhanahu wa taala kon su boobaa li jaadu mooy soo fàttalikoo nga yeew ko ci coobare borom bi subhanahu wa taala Ibn Abbas moo tax fii ci la tabax ne nit ki mën naa def li mu wax maanaam istisna te fekk boobu sax amaat ndax su borom bi mu ne wat ko daana te yéewu ko ci dara donc xam ne suñu xëyte ci ak wax bayaan nee na loolu kat dafa ma tali jënt ndax bu dee loolu kon benn pas-pas dox benn pas-pas ndax maanaam kon pas-pas bu tabaxu bu nekk rek mu nit na ko firiwaat ba pas-pas bu tabaxu bu nekk su fekkee ne léegi mën nañoo dem ba mu yàgg benn waaye ne insha allah dégg nga loo xam ne ko naroon waroon koo def nga dem ba mu neex la nga ne insha allah daal koy firi suba nee na loolu du mën a sot moo tax def na ci benn tafsir bu am solo ci waxu Ibn Abbas ba woon yoon nañu jaar ngir dégg ko waaye nag du caagi ne maanaam da ngay bàyyi meen ngir ba mu am at nga sa wax insha allah bëgg caa firi lool ndax loolu bu amee kon dama du wax parce que rabbaka idaa nasiita waxul da nga wax yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam asa rabbi ndax lee saa borom ay yahdiyani mu gindima sawa noonu la waqul asa rabbi ay yahdiyani ndax waqul asa
waxal ne asa ndax lee ay yahdiyani rabbi saa borom gindi ma li aqraba min hada rachada maanaa la nga xam ne moo gën a jege ak nit min hada ci lii wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqraba min hada rachada borom bi subhanahu wa taala neewoon ne maa yaalamuhum illa qalil seen lim ba loola moom des wat waaye nag lañ fa sax ñoom xale ya ca biir xunti moom leeral na ko fi wala bisu sax nañ ñoom xale ya fii kahfihim ci seen xuntima salaasa miatin sinin ñetti téeméer ci ay at wasdaadu dolleeku nañ ci saan juróom-ñeent waaye kooku al kii la maanaam ati asana al qamariya la mais du asana shamsiya bu doon asana shamsiya kooku ñetti téeméer at képp lay doon mais dañoo rawante maanaam par téeméer at bu nekk dañoo rawante ñetti at maanaam ati jant bi ak ati weer yi par téeméer at yi nekk dañoo rawante ñetti at moo tax bu dee asana al qamariya maanaam faw dana ëpp ñaata juróom-ñeent kuy law baax loolu moo tax borom bi subhanahu wa wasdaadu bi faa mu tekki ne qul na nga wax yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam allahu borom bi subhanahu wa taala rek aalamu moo xam bima labisu lañ fa sax xam nga ne yàlla waxoon na lañ fa sax ba pare wëlbati ko ne allahu aalam bima labisu loolu moo tax ma ne woon dàppante wu yàlla xam ne ko mën a wëlbati ko delluwaat xam-xam yi ci borom bi subhanahu wa taala lu tax mu ne lahu moom dong la ñeel gaybu samawati wal ard lépp lu umpe ci asamaan yi lépp lu umpe ci suuf yàlla xam na ko mu ne absir bi kenn daf koo gis wa asmi kenn daf koo dégg asmi bi absir bi xam ngeen ne am na mu naa bu baax a baax ndax ku xam asxaabu kahfi ba xam nañ doon yëngutoo te seen biir xuntima nañ leen doon wëlbatee waaye ku xam itam nañ nekk woon ci biir xuntima xam nga ne ku mën a gis la waaye ku mën a dégg moo tax mu jeexale aaya bi ne absir bihi wa asmi mu teg moom yàlla ne maa lahum déet mu leen di ñeel ñoom waa asamaan wala ñoom asxaabul kahfi wala ñoom ñi nga xam ne ñooy kufaaru makka min waliyin kenn ku mën a méngoo seen mbir min duuni te du yàlla amul kenn koo xam ne mën naa méngoo say mbir di la dimbale ak di la joxub yool ak di la tawfiqal te du yàlla sama borom subhanahu wa taala lii ma wax li wax na ko ci beneen barab wa ma lakum min dunillahi min waliyin wala nasir wa ma lakum amu leen min dunillahi bu yàlla tegoo fële min waliyin kenn koo xam ne mën naa méngoo seeni mbir wilayatu tawfiq wa wilayatu i'ana wa rushd di la dimbale ak di la wan koy teg sa tànk ak maanaam di la tawfiqal ku dul borom bi subhanahu wa taala mu tekki ne wala yushriku yàlla nag du boole ahadan kenn fi xukmi ci waate ab atte moom boole wute kenn moom mooy atte kenn koo xam ne da nga defe ne day ànd ak yàlla di atte déet nañ jël alquran wa ma xtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu noonu la in xukmu illa lillah amara an la taabudu illa iyyah in xukmu illa lillah alayhi tawakkal ba tey suratu bi ma nekkoon la muy suratu Yusuf waaye jëlaatal itam wa in yushrak bihi tu'minu fal hukmu lillahi al aliyyil kabir loolu la waxaat fi mooy wala yushriku fi hukmi ahada wala alhamdu fi l-ula wal axira wala al-hukmu wa ilayhi turja'un maanaam jëmmi at ci boppam kooku moom yàlla du ca boole kenn li ñu àtte moo ko yàtte mu ne wala yushriku fi hukmi ahada mu tekki ne wat lu jàngal wat lu toppal ñaar yëpp la fi wat lu jàngal wat lu toppal maa uxiya ilayka li ma la waxee yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam min kitaabi rabbika ci sa téere borom bi li ma la waxee ci sa téere borom bi dee ko jàng bu fekkee ne dama ko biree jàng warattil qur'ana tartila waaye boo ko biree jàng itam dama naan innama umirtu an a'buda rabba hadihi albalda alladi harramaha wa lahu kullu shay'in wa umirtu an akuna min almuslimin wa an atluwa alquran ak may jàng alquran maa jàng alquran dañ koo sant yonente bi alayhi salaatu ko def su fekkee ne dañ koo biree topp kon da nga naan maa yakunu li an ubaddilahu min tilqaa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilay ba tey loolu mën na nekk mooy na nga topp li nga xam ne moom lañ la wax wala fastamsik billadi uxiya ilayka na nga téye bu baax ci liñ la wax innaka ala sirati mustaqim kon watlu ma uxiya ilayka min kitaabi rabbika lii ma la wax ci sa téere borom bi loolu laa wax na nga ko topp tey nga di ko jàng laa mubaddila amul kenn ku mën a soppi li kalimaati yi baati yàlla yi li nga xam ne sa borom subhanahu wa taala dafa wax baagal kenn ku ko mën a soppi amul ndax koo xam ne mboolem ay xibaaram dëgg la kon mënuñoo jël dëgg bi yàlla boobu nga xam ne da koo xibaar da ko def aw fen ndax xam nga da ko yàlla xibaar ne jàll ba leer nañ ku jàpp leneen lu bokk la yàlla wax kon yaa ngay sensé kalimatullahi taala waaye itam kenn mënta fekk li nga xam ne bii maanaam mooy atte yi nga xam ne atte ci kaw am maandu nga bëgg ko wëlbati moom def ak yéen wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla moo tax laa mubaddila li kalimaati
mu tekki na walam tajida doo am nag multahadan ab wéeruwaay min duni dul yàlla waaw wéeruwaay moom yàlla rek walam tajida mu doo am mukk multahadan benn wéeruwaay boo xam ne min duni dul yàlla moo salaam salaam bi mu déggee aaya boobu dane walan ajida min duni multahada qul inni la amliku lakum darran wala rashada qul inni la yujiruni min allahi ahada li ci topp walan ajida comme dañ ne ko walan tajida mu ne walan ajida walan tajid doo am mukk multahad baatu multahad maanaam lu mu doon multahad bu fekkee ne dañoo soxla li nga xam ne mooy masdar nii wala ñu sox maanaam zaman yi wala makaan yi te bu ko tudd ci lu dul sulaasi dañuy indi li nga xam ne mooy maf'ul multahad mooy koo xam ne da nga koy jëm ci lañ jëlee wax dëgg gi maanaam daa mel boo xam ne da ngay gas ba ci biir nga daal di jàngaat toog côté ba daal di ciat donc mooy laaj walan tajida doo am nit multahadan benn wéeruwaay boo xam ne min duni di ko xam subhanahu wa taala kon loolu moo tax doomu aadama kan war a jàppee wéeruwaayam mooy ki nga xam ne day dund te du faatu waaye su fekkee damaa wéeru ci sëñ bi bu faatoo fu ma jëmati dégg nga wéeruwaay kenn rek la muy baa borom subhanahu wa taala wa tawakkal ala alxayi alladi laa yamut wéerul ci ki nga xam ne day dund te du faatu qul hal unabbiukum wa tawakkal ala alaziz arrahim alladi yaraka xiina taqum wa taqallubuka fi sajidin innahu huwa assamiu alalim mu tekki moom yonente bi alayhi salatu wasalam léegi nga àggal insha allah taala Suhayb Ruumi Bilaal Ammar dañoo nekkoon ñoo xam dañoo dugg ci islam ba tey war ba tey ko yóbbu dara ñu sol ay mbubb yoo xam ne dégg nga maam ñoo ko taxool daal yi sol ñoo ko taxool ba noppi ay gaay yi nga xam ne ñoom gëmuñu yàlla di sol yu am solo wóor ba ci ko nag ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dañoo am kersa di toogandoo gaay ñii moom dañoo rus di toogandoo ñoom faaw nga dàqale boo bëggee nu toog yow da nga leen dàq ñu jóge ci jotaay bi su ko defee noonu ñu mën a ñëw mu dem ba muy waaj a def ngir rek dugg waa kufaaru Makka dugg ci yàlla ak ci lislaam su borom ne ko wala tatruk bul dàq mukk alladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha bul dàq ñi nga xam ne ñoom dañuy jaamu seen borom di ko ñaan bil ghadati ci suba wal ashi ak ngoon te seen ñaan googu ak seen jaamu googu jëm yàlla rek tax yuriduna wajha naka ñooñu buñ leen di réglé ëllëg sa yoon yow mii itam buñ lay réglé ñoom seen yoon du ci nekk ma alayka maa ngi fële de wala tatrudi alladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha ma alayka min hisabihim maa ngi ci lii dama fële laa ma alayka min hisabihim min shay wa ma min hisabika alayhi min shay fa tatrudahum fa takuna min az-zalimin lu mel nii sàkk woon nañ ko ci yonent yàlla Nuuhin ne ko sa gaay ñii la topp da nga leen a war a dàq mu ne leen su ma leen dàqee kan mooy dox sama diggante mbugalum yàlla kan mooy dox sama digganteeg mu gëm yàlla sama leen dàqee daan na leen xanaa xamu leen ne man du ma dàq ñu gëm yàlla wa ma ana bi taaril muminin ndax dañ ne kon anu'minu laka wattabaaka al arzalun fële ñu ne ko araziluna baadi rëy wa ma nara lakum alayna min fadlin bal nadrukum kadibin qaal yaa qawmi araaytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa aataani rahma min indihi fa ummiyat alaykum anulzumukuha wa antum laha kaafirun wa yaa qawmi la as'alukum alayhi ajra wala maalan ajran maalan in ajriya illa ala alladhi illa ala in ajriya illa ala Allah li ci topp wa ma ana bi taarif loolu mooy seen wa ma ana bi taarif moom yi ndax ñi ma topp waaw mi nga wa ma ana bi taarif alladhina amanu wa innahum mulaqu rabbihim ñi nga xam dañoo gëm te topp ma du ma leen ndax mu kenn ndax ñii li ñu fàggu ci yool am ko man loola man xamoo yàlla rek ko xam in hisaabum illa ala rabbi la tashhadu wax na ci benn barab fii mu ne lan yuuxal ma du ma leen wax mukk itam ne leen maanaam lan yuutihum Allahu xayra mu leen wax mukk ne leen ñi ma topp yàlla dinañ jox aw yiw ndax ku ci sellal yàlla dana jox aw yiw kon loolu lu mel noonu lañ sax kon yonent bi alayhi salatu wasalam ci borom ne ko nag léegi na nga toog te toogaale ñooñu toogaale ku ñàkk daa métti waaye def ko wasbir muñal wasbir téel nafsaka sa bopp ma alladina ànd ak ñi nga xam ne yad'una dañuy woo rabbahum seen borom bil ghadaati wal ashi yuriduna wajha ñu ne buñ toogee ci sa wet dee leen xool wala taadu buñ jig mukk ay naaka sa ñaari bëri amum ci ñoom li ñu ñàkk ak li ñu sol loo xam ne dafa dand dee leen xool ba ñu ne ci yëf yi lañ bokk wala taadu ay naaka anum ne ko turidu léegi nag li nga xam mooy zinatul xayaati dunya taaru adduna bëgg a xool ñi nga xam ne yàlla da leen di jox adduna nga leen di bàyyi xel wëlbati ko xool ñi nga xam ne maanaam dañoo ñàkk solo ci zahir nga leen di wëlbati say gis tëdd loolu moom wala taadu ay naaka anum turidu zinatul xayaati dunya kon li ëpp ci lislaam ñi ciy tab bi dañ daan doon ay nit ñu tumuranke ñoo xam ne dañ leen di xeet ci wàllu zahir ñeneen ñi nga xam ne nag duñ ñoo xam ne xëy na yàlla ñor na leen
dañuy mën a am addina su ko defee yu mel noonu dañ lay aaye nga leen di xajal ak di leen yaatal ba bàyyi ñi nga xam ne dañoo doon ay nit ñu ñàkk loolu yàlla moom dal kenn waaye mën naa dalee at bu la yàlla dimbalewul dëgg nga xam ne yow taarub addina rek nga soxla ñi nga xam ne ñoo gën a mën li nga soxla ñu di ay jaamukat yàlla dëgg boo moytuwul doo leen bàyyi xel ñeneen ya nga xam ne fii maanaam wàllu addina rek lañ lewutu boo moytuwul ñoom ngay gën a ëppal solo loolu la ñuy aay yonente bi alayhi salatu wasalaam loolu moo tax yonente bi alayhi salatu wasalaam bi nga xamee ne benn bis dafa toog ak ay kilifa ci Quraysh di leen waar ñu dugg ci lislaam benn sëlmaxa bàyyi ko ca àll ba di daw ngir bëgg a xam diineem bi mu ñëwee ci sallallahu alayhi wa sallam ne ko xamal ma li la yàlla xamal yonente bi alayhi salatu wasalaam mel ne koo xam ne waa ji da koy seene mel ne ku ko xaw a def nii ndaxte ñi lay bañ ñu def suñu borom subhanahu wa taala nekk wa ma yudrika am moom la xamal ci ne laallahu moo ndaxte lee moom yazakka da bëggoon a sell mu waajooy aw yazakkar wala mu fàttaliku yàlla fa tanfaahu mu mën koo jëriñ ak zikra fàttalegi am naa man daal koo xam ne istaana moom daa doylu wali sa diine ji amu ci soxla fa anta yow tasaddaa ngay xerawlu lahu ñeel ko wala tasaddaa ngay walanteeru ak ak gaaru lahu kooku am solo kooku bu sinu soo yónni ko ci wa ma alayka allaa yazakka li am solo mooy waa ji nga xam ne dalaa ñëwal di dox tànk yu dëgër taragal yàlla wa amma man jaaka yasaa wa yaxsha fa anta anhu talaha mu ne ko kalla loolu bu mu amati kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu soxla ci biir diine ji mooy ñi nga xam ne ragal yàlla ci seen biir xol ñu jàpp yàlla di ko jaamu ci ak wéetal ñooñu kon sañu leen a dàq di xool ñi nga xam ne addina leen tax a jóg mu leen di xam moo tax borom bi subhanahu wa taala di ko yàq ne ko wala taadu aynaka anhum turidu zinata alxayati dunia waaye wala tuti bul topp man koo xam ne anfalna nun yàlla noo sàgganal qalbahu ab xolam an zikrina ba duñu fàttali koo xam ne nun yàlla noo sàgganal ab xolam ba duñu fàttali ko kooku bul ko topp wax nañ ko ci ay barab wala tuti minhum aziman aw kafura wala tuti alkafirina walmunafiqina wada azahum wax nañ ko ci bëri ay barab ñooñu bu leen topp ca la ñuy wax wala tuti man anfalna qalbahu an zikrina xam nga den barab wax na ne ko fa aarid amman tawalla an zikrina képp koo xam ne daa dëgg suñu alquran ji kooku bul ko amal solo fa aarid amman tawalla an zikrina wala yurid illa alxayatu dunia kon loolu ko wax fii nag wala tuti bul topp man koo xam ne alfalna nun yàlla noo sàgganal qalboo ab xolam an zikrina ba duñu tudd ba duñu fàttaliku nga xam ne wattaba dafa topp hawaaw ba neexam kon képp koo xam ne doo tudd yàlla doo ko fàttaliku maanaam daal faw da ngay topp sa bànneex ndax fàttaliku yàlla ci bopp mooy dox sa diggante ngay dugg ci ay bànneex ndax fii nga yaa ngi tudd yàlla rek day dox sa diggante ngay tàbbi ci loo xam daal naqari borom bi subhanahu wa taala wa kaana nekk amruhu mbiram furutan halakan duñ alkane bayaan di tànkute wa kaana amruhu furuta وقل كما يا محمد صلى الله عليه وسلم الحق دغي القران من ربكم جسين برام لاي بايكو دولو شيطان وحي مكو دي دولو خامني اي اساطير الاولين لا كي جي يالا لا بايكو الحق من ربكم فمن شاءكم صدق فليؤمن نجم ومن شاءكم صبيتا فليكفر لك فمن يالا تان لو ورم مك ci adina la ko alquran daane mom ya ma gëm ko ñaan ya gëm ko mu gëm déedéet lii ab tëdid la ab tëkku la loola moo tax mu tekki ne inna nun yàlla aatadna waajalal nañ li zalimina ñeer toonkat yi naaran sawara woo xam ne axaata day peeg axaata day wër biyim ci ñoom toonkat yooye suraadiquha ay miiram sawara dafay am ay miir yoo xam ne fii gaa ñi nekk ci biir ñu leen di lakk dañuy tabax miir yi mu wër leen ba noppi miir yi am ay bunt yoo xam dañ koy tëj ci seen kaw alayhim naarul mursada naaran axaata bihim suraadiquha wa in yastagiisu buñ demee bay sàkku xettal nga xam ne mara leen jàpp ñu ne nañ ñu may ndox yuxaasu ñu xett li leen bi maa ngi ci ndox moo xam ne kalmuuli day mel ne iwin kalmuuli day mel ne nëxiitu diw kalmuuli ñu jox leen ndox moo xam day mel ne nëxiitu diw buñ ko yëkkatee xam seen xar kanam yos yi mu saaf yos yi mu wàjjal al wujuha yàlla nee na bi sa bon na asharaabu naan googu wa saa ak ñaaw na murtafaxan foofu gaa ñu sukkandiku foofu nga xam ne foofu moo nar nekk seen rusma wa saa al murtafaxa yàlla musal ci sawara ñi ma ko wax xam ngeen seen yaram yi ci daw maanaam mara ba soxla ndox ñu indi la ndox moo xam ne boo ko naanee balaa ndox mi dugg ci sa biir gi ci boppam saxar ci am saako la ba pare waaye nag yàlla waxuñu fii bu duggee ba ci biir bu ñu def wa suqu maan hamiman fa qataa bu dugg ci biir nag ñu dagg bu ci waaye itam yàlla waxuñu mukk buñ koy naan ana nuñ koy naane waaye nee na fa shaaribuuna shurbal hiim gaa ñi dañ koy naan comme gileem bu mar gileem bu maree buy naan day gaaw ndox moomu li ñu noon mooy ndox bu tàngee boo koy naan tuuti si naan tan bu koy def
bu nekkee boo koy naan da nga koy naan comme jigéen gu mar mu saaf sa xar kanam mu yàq mu dugg ci sa biir bu di daal di koy rey loolu moo tax suñu borom moo koy dagg te ko moo tax suñu borom subhanahu wa taala di wax ne wa yatihi lmawtu min kulli makan waaye wa maa huwa bi may xam ngeen ne lii rey na doomu aadama waaye nag dee dafa amul suma laa yamutu fiha laa yuqda alayhim fa yamutu wala yuxafafu anhum min azabiha kadalika najzi kulla kafur borom bi subhanahu wa taala aay bi ñu teg ci la ñu taxaw te ñaan yàlla mu boole ci ñoom ne inna alladina gaa ñi nga xam ne nag ñoom amanu gëm nañ wa amilu ta ña ngay jëf ab saalihaat jëf yu baax inna nun yàlla laa nu diixu duna sànk mukk ajra man yoolu koo xam ne ahsana maa ngi rafetal amalan ay jëf képp koo xam ne ma ngay jëf te di ko def ngir jëm yàlla maa borom neen du ko sànk mu ko ceedina loolu nag ku gëmee yàlla noonu jàppal ne doo def dara muy jëf ju baax yàlla di ko sànk loolu moo tax dañuy faral di wax ne dimanche bi ñëwee yàlla dem mu taw ba bàq bi tooy nga toog bi dugal ci biir suul doomu aadama yi naan la suuloo dara bul ko sulli naan la ñu ndax kontu sax bàyyi leen rek bu ñu amee ñett fan léegi ñoo xam ba xam suuloon nga war a suuloo